rahmatullahi wa barakatu mbokk yi noo ngi siyaarewal bu baax di sant yàlla bu baax a baax ci barab bii nga xam ne ñëw nañ fi muy barab bu barkeel waaye barab bu tedd di barab boo xam ne fii ñu ñëw ni ci barab bi fi la Sayer Maram tëdd ak ki nga xam ne mooy Malamine Maram wax Sayer Maram di dëkk bi nga xam ne mooy Njare Sayer nga xam ne fi la Sëñ Daaru Asan juddoo ca barab ba nekk fële waaye tamit Seexul Xaddim fi la ko fekk si woon na ko fi nu ànd nekk fi waaye mu doonoon pàkku barkeelu boo xam ne sëriñ bi wax santoon na dëkk bi mu doon dëkku barkeelu kon lu mat a bàyyi xel la te lu mat a di nemmeeku la surtout ñun ñi nga xam ne dañoo bokk sëtoo ci Njare gi nga xam ne fii nii sama ginnaaw bari na ñoo xam ne ba léegi xamaguñ ñi fi ne waaye tur yi sax buñ leen ko waxee duñ xam ñooy ñan dëkk bi bari na ñoo xam ne xamuñu tur yi sax am na ñoo xam ne buñ leen ko waxee duñ ko xam te nag day ful la ci ñun ñu xam fii nu cosaanoo njëkk ñuy xam cosaanu jàmm kon loolu mooy am solo lu ñu war a nemmeeku bu baax a baax jëmm ju tedd ji fi nekk muy Baye Bàcc ku njabootam di sàmm barab bi ba lu ma tut at rek lañ fi tabax lii te mag ñi def ko muy njaboot gi soq koo fii ak jumaa ji ak kër Sëñ Daaru Asan gi nga xam ne tamit mi ngi ci wàccaay bi kon loolu lépp ngir dekkalaat liggéey bi fii nii